alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaa'i zil qurba wa yanha anil fahsaa'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. bokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante yàlla sunu borom tabaraka wa taala di jullee kësal ma ci sang bu tedd bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ki saxaabaam, ñuy ñaanal sunu kilifa diine ji sunu borom yokk seen ngërëm ñi ko desal ci kaw suuf. yàlla na yàlla guddal seen fan te wéral seen yaram te defal ko jullit yépp. bokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk, di fàttali sama bopp di leen fàttali li tax borom bi tabaraka wa taala bindu ñu wàccee ñu ci kaw suuf mu di jaamu ko. ñu jaamu ko te sellal jaamu gi te teg ko ci alquran ak sunna. bokk yi, ba tey ñi ngi àndoon ak yéen ci jàngoor yooyu di dal xol. jàngoor yi dal xol da caa bokk rëy ak yëg sa bopp, naw sa bopp ba noppi nag xeeb ñi ci des ba sax yemoo ca xeeb ga, waaye faf léeg-léeg nga di leen def lii wolof yi wax yijji, mooy reetaan. borom bi tabaraka wa taala yooyu moytuloo na ko bu baax a baax. waxoona laa yasxa qawmun min qawmin xasa an yakunu xayran minhum wala nisaaun min nisaain xasa an yakuna xayran minhunna wala talmisu anfusakum wala tanabasu bil alqaab biisal ismul fusuuq. kon reetaan sa mbokk ngir jàpp ne yaa ko ëpp daraja, loolu mooy xeebel dëgg. loolu nag day génnee nit, mën naa génnee nit ci diine, mën na ko yóbbu ci fusuuq. ci beneen aaya borom bi tabaraka wa taala di wax yonente bi ne ko yéefar yi wala naafiq yi nga xam ne dañuy diingat di weddi téeréew yàlla bi te teguñu ko fenn ci wenn lay, la leen ko yóbbee mooy rëy dong, mooy rëy. ci xadiisul qudsi yu borom bi tabaraka wa taala ma nga cay wax ne tedd ba yëg ne tedd nga ak rëy ba yëg ne rëy nga man maa ko jagoo. benn bi sama mbubb mu may sol la, bi ci des sama làmbaay la. ñaar yooyu nag képp ku ci xëccoog man kenn ci ñaar yooyu danaa ko mbugal ba teg ca nag wala ubali, sama yoon newu ci, ndax moo def lu war a tax kon sama mbugal dal ci kawam. sallallahu alayhi wa sallama di wax ci xadis ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu zarratin min kibrin. moos aljana la muy neex neex, képp koo xam ne la gën a tuuti ne fepp suuf nekk na ci sa xol ci rëy, yàlla du la fa dugal ëllëg. bokk yi, jamono jii may wax ak yéen ñun ñépp xam nañu ne xeebeel ak yëkkati say mbagg won nit ki ne ko duma sa moroom bari na lool ci jaam ñi, bari na ci jaam ñi. ndax lan? yaa ngi ngande ngande lu ci sa mbokk
ngir am nga alal ba yow sa loxo jot na sa gannaaw ba soxlaaloo kenn xëy na ba tax na ngay nga ne lu ci sa mbokk di ko wan ne ko duma sama moroom, walla ñu jox la poste responsabilité bu kawe, mën ngaa doon ministre, mën ngaa doon président, mën ngaa doon député, mën ngaa doon imam, mën ngaa doon lu ne, tax nga di ko damoo defe na loolu tax na ñi occupé poste boobu yow yaa leen gën walla yow lañ war a gën a jox teraanga ak wàccuwaay ci ñoom. loolu ay misaal la waaye yu wan a waral jaam bi di ngand du ci mbokkam yu bari la yoo xam ne lenn loo ca topp day delluwaat ci àddina, kon kay loola lu mën a doon saxut. wala fi dañ daan wax la nit di gëne moroomam buy sangu du ko summi. jotee dem sëriñ ba mu wax ne bala ngaa jàpp ne yow yaa gën kenn xaaral ba ëllëg ñëw yow nga dugg aljanna kooko dugg ci kër gu safaan ba, bu boobaa nag nga doo ko xam ne kii kër ndeke maa ko gën. waaye ndi feeg loolu amagut bul naagu, bul jàpp ne gën nga kenn. bokk yi yooyu noonu dafa bokk ci jàngoroy xol yi, yàlla na ci yàlla musal. bokk na ci jàngoroy xol yi xol bu war a dund, war a nooy nepp mu wow koŋ ba sax dara du ko dugg. ci alxuraan ma nga fay wax ne am na xol yoo xam ne doj moo leen gën a nooy, am na xol yoo xam ne ñoo gën a dëgër doj, ndax doj boo sottee ndox ci kawam dana tooy, waaye am na xol yoo xam ne mënoo fexe ba seen xol tooy. loolu nag jàngoro la ju bon te bari ci jaam ñi, te it néew lool ku ci mën a mucc, ndax yi waral xol bu wow dafa bari ci jamono. bokk yi waral xol bu wow dafa bari ci jamono ji. bokk na ca wax ju bari rek yoo xam ne tudd yàlla newul ca biir walla leneen lu ko nuru, ak baral lekk lu daganut, lekk lu xaraam ci xeetam yépp nag ak nañu baree, yooyu day waral xol bu wow. bokk na ci yi waral xol bu wow jëw ak rambaaj. kenn ku nekk ci ñaar yooyu borom ba tëkkoo na ca, waaye bokk na ci yi waral xol bu wow dëkkoo diglu ay musique rekk. fu ñu la fekk écouteur yaa ngi ci sa nopp ngay déglu ay waye ki ay musique, walla fu ñu la fekk yaa ngi tiim sa petit écran sa téléviseur di xool ay film yoo xam ne mbañum rus mënu koo seetaan, film yu ñàkki teggin nga dëkk ci di ko xool rek, sa waxtu di dem rek, sa xol di gën a wow rek. bokk yi yooyu moom itam yu bari ci jaam ñi la. waxoon naa baril ak lekk, waaye
am na si ñaari mbokk mooy baril ay ree ak baril ay nelaw mbokk yi yooyu dafa bokk ci yiy sabab xol bu wow ndax lu ci ne da lay yóbbu foo xam ne dootoo bàyyi xel sa boroom dootoo bàyyi xel responsabilité bi nga xam ne moo gàllu ci say loos waaye da ngay taañaañar rek di wéy rek kenn mënu laa wax loo dégg xëy na sax ku lay laabiire ba wóotuwut nga jàppee ko am noonu walla nga dëkkal ko fu mu dëkkul te yooyu bokk yi yu mata moytu la ndax day sànk nit ki moo tax borom bi tabaaraka wa taala di wax ak jullit ñi ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen moo ndax jotut nag seen xol yi ragal yàlla nag ngeen bàyyi xel seen boroom ak alquran ji mu wàccee jaar la ko fa mu war a jaar ba mu agsi ci yéen maa ngi leen di wax na ngeen moytoo la daloon gaa yu jëkk ya dal leen ba ñuy doog a dugg ci diine dañoo amoon ngëm gu rafet gu mat waaye di ba di gën a yàgg rek seen ngëm nga di gën a ruus lu mu gën a yàgg muy gën a ruus ba faf seen xol yi mujj wow koŋŋ ba sax ña ci mujj ci ñoom kat ay faasixoon lañ bokk yi jàngoro yooyu bari na ci jaam ñi lool ba taxit mat naa bàyyi xel bu baax kenn ku nekk saa boo xëyee ngay xool sa bopp waxoon naa ajjuma ji ñu weesu ne bu kenn waxut ak yow it am nga luy wax ak yow mooy sa conscience sa damir nit ku nekk damiram mi ngi wax ak moom képp ku ci dégg damiram nag mën nga mucc ci jàngoro yi ñuy wax walla boog boo ci mucc nit mën nga koo faj boog bu fekkee dal na ci sa xol nga faj ko ba mu wér ñuy ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp nangu ñu jaamu yàlla yépp te jégal ñu rëcc yi yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin